salaamaaleykum internet yi ñu ngi fii ci Rue 6 bu ngeen xoolee pratiquement commerce amutu fii su ngeen xoolee mbedd yëpp pratiquement xale dañ ko barricadé saxaar see ngi fi taal nañu tey Baye Cheikh opposition bi ñoo woote woon après li nga xam ne mooy décret présidentiel bi nga xam dañu arrêté woon processus électoral bi ba pare pratiquement li nga xam ne ñooy député yi prolongé li nga xam ne mooy comment dire encore kii wu Macky Sall bi ba yóbbu ko ba le 15 décembre ñu opposition bi woote woon tey nga gis li xew biir Médina yow en tant que Médina ba jàngat nga ci mën def. non buñ nee Médina kese parce que li xew Médina moo xew si yeneen fépp ba ci Kaolack Touba fépp daal Sénégal fépp. donc dëkk bi yëpp am rajo dëkk bi yëpp am manifestation ba ci Walfadjri sànq fa laa jógee ñoom dañ doon def benn sitting foofu noonu ñu doon leen lacrymogène xam nga dëkk bi fépp la autoroute bi tamit jaar naa fa baare nañ ko xam nga commerce bi doxul dara doxul à un moment donné lii organisé woon ko ñu autorisé woon leen ko ñu encadré ko à un moment donné loolu moo gënoon Sénégal nag toll na foo xam ne ku war a wax nag na nga jóg wax parce que li xew si réew mi nii instant yi nii wax dëgg fa ne yàlla tiital na ñëpp waaw li nga ñëw nag après yooyu dinañ gën a toog yaatal ko mooy wàllu conseil constitutionnel député yi parce que dafa am ay les waxul yu bëree président dégg nañ ko ñu ñëw ba ci élection ñëpp yaakaar dañuy dem élection à 12 heures de mooy mu annulé ko mooy de 12 heures mu annulé ko mu am ay couac yu am yu bëri dégg nañ dem barki Demba Ndiare xaw ma démb kii Souleymane Jules Diop wax ni am na ay opposants yoo xam ne ñoom ñoo ko woo en personne. mais loolu aussi ma fàttali ki nga xam ne mooy président groupe parlementaire PDS. il a dit aussi la même chose. mooy li ma la ñi ko wax ñoom ñëpp bëri na ñi ko wax ñëpp bëri na am na ay les waxul l'essentiel quel que soit alpha gars yi tamit nañ bàyyi xel ni sénégalais yi ñi nekk ci fichier électoral bi di voté bëriwuñu benn 7 millions la xaw ma 6 millions et quelque nañu sóor ñi nga xam ne mooy askanu Sénégal ñi nga xam ne seen yoon nekkul ci politique li xew si dëkk bi instant dafa ñaaw tey lacrymogène da ngay gis day dugg si kër gi fekk fi pa wala maire duñu xam situation kër gi xoolal maintenant nu mu xatee ñun suñu dëkkuwaay ni la mel ñun li lañ xam dañoo jokkalante tey nga dóor lacrymogène mun na dugg ci biir kër kër googu muy dugg xamoo ndax dina fa fekk maire wala pas mais manifestation bu amee ba débordé mooy loolu tey bu ñu demee ba gis police gis police centrale gis civil yi gis waa BER gis waa BIP gis ñëpp génn mooy ça devient extrêmement grave extrêmement grave boo xam ne non mënatuñ ko maîtriser. non mais à un moment donné dina jafe maîtriser. waaw mënuñ ko maîtriser parce que à un moment donné ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi parfois dañ naan non manifestation yi benn jour ñaari jour mais même bu dee benn jour ñaari jour mais xoolal lu muy yàq. d'autant plus que Sénégalais yi ñu bëri pratiquement ils vivent au jour le jour. waaw mais Sénégal ñu ngi nii ñu dañuy daw dépense tey ñi nekk si secteur informel bi tey gisuma leen mooy loolu lii ba kañ. commerce yëpp tëj nañu. non lépp tëj na ba léegi ba kañ dañu waxante dëgg rek ba kañ am na loo xam ne politique jaru ko am na loo xam ne nguur jaru ko affaire bi bu jeexee. est-ce que Sénégalais yi nekkuñu otage politiciens yi. non mais dañu nekk otage fa lay waxee yow dañu nekk otage ñoom dañu tënk xoolal fan yee passé dëkk bi stable woon na nañu commencé waan nekk si business yeeg yooyu noonu te ñu ñëwaat ñun yaakaaroon nañu dem si élection ku gagné après ñu continuer dund suñu dund mais tey xoolal lii dëkk bi xoolal lii fan lañ jëm tey bu ñu demee ba ne la kii mi ngi grève communiqué yi dañoo lire communiqué ba kenn xamul lu ñuy def à un moment donné les politiciens ñoom ñoo ñuy nax moo tax président xëy na du mun a nekk ndax tamit du munul nekk dañaa munul nekk élection yi ñu def ko le 25 bii nii non gëwuma ko mais nañ jéem a xool nañ jéem a xool ni ñu ko defee bàyyi ñun ñu nekk si leneen ñun xamuñu lii heure bii nii tey moom Moussa ñëw Rue 6 booy ñu ngi petit camp booy ñu ngi foo café gée ngi kii loolu lañ xam mais tey ñoom bu lii bu amee non politiciens yi la policiers yi gars yi ñoom ñooy def non sénégalais yi alors que pratiquement politiciens yi minorité lañu au Sénégal. La responsabilité est partagée entre opposition et pouvoir mais ki ñuy gën a ban jam baaraam tuuma mooy ki yor caq bi moom la ñuy gën a jam baaraam tuuma tey lii ma gis nii dañu ko organiser ñu encadré leen moo gën développement boo demee instant yi ni may wax yow ni Colobane li fa nekk seeg dafa garaaw feneen. ba pare c'est une porte ouverte aussi pour ñi nga xam ne defkat lañu. dañ ñaan yàlla rek yàlla def ci jàmm. ñu bañ cee dégg benn mort parce que sénégalais yi sonn nañ à chaque manifestation ñu dégg mort lii nag ñi war a wax ñun xam nañ ko ndax ñun Sénégal moom suñu daa am loo xam ne suñu réalité la. les ressorts. waaw les personnes ressources. ñun ñooñu lañ xam xëy na ñooñu yàgg nañ wax
mais tamit ñuy wax te kenn du leen dégg à un moment donné dañuy noppi. dañuy génn publiquement. waaw non mais xam nga dañ am na ñuy génn publiquement mais ñëpp tey bu ñu génnoon publiquement wax ñu jéem a trouver un terrain d'entente entre les politiciens laa wax. parce que Sénégal am na ñoo xam ne déjà xamuñu sax lu xew ci réew mi ndax daw dépense buñ la nee ceeb bi léegi pour nga gis ko problème la leneen mu metti waaye léegi da ngay xëy joxe 6000 dépense sa kër pour ñu togg añ kese lañ ciy togg ndekki bi ñëwul reer bi ñëwul dafa metti tey boo bëggee dem Kër Massar ret Ndiaga Ndiaye 300 la taxi boo bëggee dem banlieue 6000 7000 ñuy dund lu bare politiciens yi téye ñu en otage pendant 3 ans 4 ans ñu ñëwaat nii bëgg a dundaat lii ba kañ lenn lañ mën a rek ndax ñun duñu toog di woote violence comme je dis la vérité nous sommes des responsables mais nit ku nekk da nga koy nangu li mu yëg si xolam à un moment donné foog mu génn mais dañuy woo ñëpp ñu dal waaw appel au calme quoi ndax fa lañ toll métti na man yaakaaroon ne yi dugg si élection dem mais bu ñëwee ba fii nii il faut qu'on appelle au calme parfois nag mun nga ko wax ñeneen naa non moo loo defe yaa nga wala non la majeure partie tey da ngay gis ñoo xam ne dañuy toog si réseaux sociaux yi di woote mais duñu wàcc am ñoo xam ne booy instant yi xoolal li ma gis dafa mel ni foo parce que waaw non man dama sentir dafa mel ni jeu de cache-cache mais daal lépp lu si mënti am daal nañu xool ñu ci toxee tànku jàmm quoi saa yi dëkk bi jàmm lañ xam su appel bi xoolal on le sent même pas te appel bi Kazu Rajab démb la woon on le sent même pas il y a d'autres choses on le sent même pas ça fait mal saa yi boo demoon Colobane xool li fa am gars yi di seen magasin yi paa yi di daw sànq benn maire maa ko téye dafa demoon dëj maire bu màgget sama moroomu maam la ko remercié di dal ko mu réer war a ñibbi Liberté si pour ma arrêté taxi yóbbu ko Liberté 5000 laa fay parce que mënu ma gis maire boobu noonu di wër si biir mais da nga koy jël yóbbu ko dama mujjee xool ne ko yaay sa numéro téléphone mun a xaw ma kenn ma xool dernier appel bi woote maa jël maire boobu yóbbu ko mais lépp politiciens yi la rek qu'on se dise la vérité politiciens yi daal gars ñun ñoo ñu sonal quoi billaay ñooy déranger réew mi ñoom rek la parce que ñoom seen intérêt moo leen ñor ñoom ñëpp seen intérêt xoolal 6 ay 9 tey li ñu doon xeex biir kër Ablaye Wade ñoo nekk kër Macky Sall après ñu nekk kër Macky Sall xoolal ñooy demaat si yooyu kañ lay jeex kañ la ñuy dund si jàmm même groupe rek Macky affaire bi Macky Sall loo ko contre def na lu mu war a def na fu lu baax malgré am na ay manquement mais bu jeexee jox na mais en matière am na foo xam ne day toll foo xam ne day am benn groupe boo xam ne ñoo lay wër du dugal sa bopp loo xam ne tekkul te bu tàkkee ñoom dañuy daw tey la majeure partie ñi doon wax Macky Sall bokkal wala annulé ko daw nañ yóbbu seen njaboot ñun amuñu fu ñu daw mënuñu louer hôtel mënuñu ut fenn ñun fii lañ dëkk Sénégal xamuñu hôtel xamuñu Radisson xamuñu Maroc xamuñu fenn suñu yaay fii lañ dëkk suñu papa fii lañ dëkk mënuñu leen yóbbu fenn mais ñoom bu dëkk bi tàkkee ñu yóbbu seen njaboot tey seen doom yi ku si feebaroon ñu yóbbu ko bitim réew mais ñun tey suñu doom yi bu ñu feebaree fan lañ yóbbu Abbas Ndao wala politique wala Dantec wala principal Baadoola moo sonn ñun sonn nañ ci politiciens yi loolu daal laa mënoon a xam naa après dañuy gën a toog def plateau bu nganda yaatal ko quoi waaw waxtaan ci incha allah